asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi ñoo leen nuyu di leen siyaar di leen baal àq di jox seen wàccuwaay di jiital nuyu ba seen siyaar da ñaanal si Muntaxa Basiru yàlla yokk ay man-manam ak kàttanam tey gars yi seet suñu fii si daara Lamp Fall ñu amal cant bésu sant Maam Sëriñ Fall sant Sëriñ Tuubaa tey nag kii taxaw na suñu wet mooy Serigne Modou Ka le vice-président daara Lamp Fall xam naa dañ ko bàyyi kàddu gi mu présenté wu après ñu laaj ko ay question si wàllum daara bi dañ ko bàyyi mu nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bu ma leen nuyoo kenn ku ne sa tur ak sa sant di nuyu suñu jëwriñ Baye Serigne Sarr di ko ñaanal jàmm ak tawfiq di ñaanal mboolem ku fi teew rek waaye lu ëpp solo ci nuyoo beeg siyaar beeg ñaan gi muy waa daayira Fathul Xafaar bi nga xam ne teew nañ si bis bi tey te teew nañ si teew ñu rafet jàppale ñu si liggéey bi nga xam ne képp kuy soppeeku Lamp Fall boo xam ne yaa ngi takk sol sa déguisement tey doonu na benn liggéey boo xam ne sas nañ la ko ñoom lépp ñoo ko jël en charge te wallahi rasim biñ ko jëlee tamit réccu wuñ lu tax ñu jox leen liggéey bi jaaral nañ lépp ci aw yoon lépp niñ ko bëggee lépp defee nañ ko ànd ak yar ak teggin ku ne xam na ne am ndaje moom fu mu teew yenn joxe ñoom dana métti lool mais ñoom tey jii nii jaaral nañ ko ci yoon woo xam ne ñëpp daal ku ci dem gis nga sa bopp te jàpp naa ne nag ab ànd buy sax la ndax lii boo xoolee mooy suñ première boo xam ne ñu leen si door a woo muy ak cant koo xam ne woo nañ leen te cant gi yaakaar naa day fës te dañ koy ànd ak ñoom nag sant nañ leen gërëm nañ leen bu baax a baax a baax. léegi yan comportement ak yan posture nga gis si ñoom ba woo leen ba tey ba jëg di daal di jébal waañ wi. waaw comportement bi ñu si gis mooy liggéeyal Serigne Touba la rek te dañ ndaw buy liggéeyal Serigne Touba gis keneen koo xam ne da koy jàppale si liggéey ba loolu day neex lool ñu woo leen gis nañ seenub doxin gis nañ seenub daayira tamit amul lenn loo xam ne yaa ngi ko cee xool lu dul ñoom taxaw nañ pour liggéeyal Seexul Xadim moo tax ñu naw leen ci liggéey boobu noonu ba tax na ñu am seenub bés ñu nit amuñ lenn lu ñu xalaat lu ne nañ xalaat waa daayira Fathul Xafaar ñu ñëw teewal ñu te bañ ko defee tamit réccu moo ko ndax yàlla seede na ni liñ bëggoon lépp am nañ ko liggéey bi jaar na yoon mucc na ayib di leen ñaanal rek yàlla na leen Seexul Xadim taxaw. baax na léegi. relation bi ne mën naa ne bi mu commencé yàgg na mais nag tey lay door a door ñu woo leen si suñu bis waaye jàppal ne relation boobu noonu day wéy ñu koy ànd heure bu ñu amatee bis nañ jàpp ne bis boobu noonu doonu bisub Lamp Fall bisub Fathul Xafaar lay doon incha allahu rabbi ndax gis nañ liggéey bi daal wax dëgg fa yàlla doonu ne man dong la sama xol sedd muy ku mën di doon ci soppee Lamp Fall sa xol sedd na ci taxawaayu Fathul Xafaar ñu ngi leen di ñaanal na muy góor muy jigéen yàlla na leen Seexul Xadim taxaw macha allah. waaw léegi ay yenn kàddu nga leen ñaax ak yenn kàddu nga leen dénk. waaw ñu jéem a gën a góorgóorlu rek ndax jamono ji toll na foo xam ne ndaw ñi bëri na lu ñuy xëccoo mais boo gisee ndaw loo xam ne xëccoowul dara lu dul ci yoonu Seexul Xadim nañ ànd rek jàpp bokk ndey bokk baay Seexul Xadim mi tax ñuy liggéey danañu fay te jàpp naa ne incha allah rabbi ci kàttanu yàlla mbaaxam danañu fay te Seexul Xadim kat kum fat doo fanaan biti yàlla nañu Seexul Xadim fay barke Serigne Touba. léegi mbokk yi ñoo ngi fii si waañu Lamp Fall léegi nag dañu bàyyi kàddu gi daara Fathul Xafaar seen jëwriñ ji di Oustaz Baye Madio léegi yow daara bi la configué daara Lamp Fall pour jox leen waañ wi yëpp loolu ban comportement nga si ànd rek ak gis-gis nga si ànd. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen bu baax di am mbégte bu yaatu ak contentement ci liggéey bi day mel ni question bi nga posé répondre ko dina yomb ndax waañ bi nga ñëwee bàyyee ñu ko ba léegi wax dëgg yàlla bàyyi bu rafet ngeen ñu ko bàyyee parce que bi ñëwee si ngoon loolu ngeen ñu wax da ngeen jékki-jékki daal ne boobu peut-être effectif bëriwut mais ngeen jàpp nañu pare ñu daan rek ngeen nañu buñu paree dañuy génn bàyyi leen waañ bi nga xam ne lépp lu fi nekk rek ñu ñëw ko def mu nekk geste bu rafet bi ñëwee ñoom ñëpp dañoo génn bàyyi ñu kese daa ne lu baax ñun la lu jag ñun la lu jëkku tamit ñun la loolu tamit bu nekk kóolute bu rëy boo xam ne jox ngeen ñu ko ñoom ci contentement bu rëy rëy nga xam ne ñoom dañoo obligé seen bis ñu bàyyi lépp luñ jàpp daañu ko bàyyee loolu nag ak kóolute goo xam ne am nañ ko ñun la kon loolu kóolute moom likk bu ko ma ci yow amoo dara lu sant ko kon ñu ngi sant baax am ci contentement cam ba xam lu mel nii mosal leen dara yeneen daayira wala waaw lii moom lu mel ne moom ñu koy roogam wax dëgg yàlla daayira boo xam ne bàyyi na gis ñëpp ñëw doxal seen bopp def délégation bu fort a ñëw ba si ñun jox ñu bis bu toll nii da war ko gérer wax yàlla loolu mu ñu koy roogam wax dëgg yàlla ñu ngi sant baax a baax ñu ngi seen fay ñu sant baax alhamdulilah waaw dëgg la même jëriñ sax bi ñu ko waxee maam loolu dafa kawe ci moom lool parce que ñun dañuy jàpp ne dañuy ñëw rek comme invitation bu njëkk yi ba loolu la xawoon jàpp sax ci commencement bi
mais bi ñëwee ba ci fee bi nag sëñ Tamsir xaw ma doon déggante ak moom koy wax naan bis bi daal seen bis la lu ci jag yéen la lu ci mel tamit leen tamit yéen la bi ko jëri jegee nag amu ci woon dégg-dégg boobu mais daf ko mujjee jëlee kaw ñun ñëpp sax daf ñoo mujjee jëlee kaw wax dëgg yàlla ñu collectif bi moom war yaa mosu ñu am bu toll noonu yàlla loolu moo ci am bëgg daal waaw dëgg la parce que bu ñu wéer ubbi foofu la parce que ñun dañoo yàgg nekk fii nekk fi ay at ndax seen daara bi ni ma ko déggee daara bi yàgg la même ñu si jaat daara bi yàgg la ñu nekk ay fukki at ba ñaar fukki at mos jëm yéen relation yi ngeen jikki-jikki dox relation boobu loolu tamit day mel ni suñ tubaab mi am ak fay ak suñu borom mi ñu liggéeyal moo am ak fay yàlla ñu suñu borom teel couleur yi yàlla suñu borom boole fay boobu ba liggéey bi nga xam ne dañ ko bokk di liggéey suñu tubaab xam nga ñun war nañoo mën a bokk ndax wolof daf naan ñi bokk teeñ ñooy loxo say goj kooku ñoo bokk mais si doomu jigéen ñoo bokk benn koñ bi ñu nekk kon day mel liggéey bi yéen ñi nga xam ne suñu tubaab jaarale ko ci yéen ba relation mën a am yéen tamit am ngeen ci mérite ñu ngi sant baax wax dëgg yàlla kulle goo xam ne wax ngeen ko ñu dégg ko dox ngeen ko ñu gis ko jëfe nañ ko ñu jàpp ko jàpp nañ ko baax a baax ñu ngi sant baax amu seen fa ay kàddu nga dénk daara Sabadoul l'Enfant waaw daara bi xanaa ñun moom amuñ benn kàddu bi ñu dénk lu sant leen sant boobu mënut a gën a kaw jërëjëf baat bu ndaw waaye ku jëfut du ko am jërëjëf boobu noonu moom la ñuy amee di leen sant baax ci initiative bu rafet comme que buntu baax moom boo ko ubbee ba àdduna tukki képp ko def di nga am tiyaaba ji moom ñu ngi ko seere baax a baax kon léegi daal jàpp nañ ko baax a baax te téye nañ ko incha allah ñu ngi sant baax a baax waaw lii nag moom li muy am bëri parce que man sax un jour dinaa xaar di ko jëriñ ne ko ñun pourquoi pas ñun ñu dégg bëgg ci gox yëpp daara yi ñuy xamante nga xam ne initiative boobu yàgg nañ koy xalaat waaye day mel loolu ci seen loxo la ko yàlla sottale ñun dañ koy xalaat teg waaye dafa mel ni loolu ci seen loxo la ko yàlla sottale loolu tamit ndam bu réeree ci loolu moom du lu ndaw loo xam ne ñëpp dañ ko xalaat kenn ku nekk xalaat ko toog yéen ngeen xalaat ko yaa di ko jëmmal loolu tamit loolu yàlla kawe kawe la ci yéen ñu ngi sant baax a baax waaw ñun sant gi moom ñu ñoo ko war a sant ñun dèjà nit ki nga fekk mu toog nga ne kaay liggéey suñu Tuubaa kaay ànd kooku bu fekkee xam ne tuuti ñu dèjà bu ñu ay milliards da ngeen koy jox maanaam ñun ñu ngi koy ñaan ba ëllëg si biir lépp lu nga xam ne am na fi muy bâche mu lépp ñun bu ñu wan ko ñun ñoo ko def defal suñu bopp nga xam ne incha allah daal kulle rek daal comme ni nga ko waxee rek moom incha allah jàpp nañ ko baax a baax te ñu ngi ñaan suñu borom mu téel ñu ko ba ñu mën a ànd liggéey suñu Tuubaa mu nekk comme ni ko Baye Serigne Diar waxee moom dafa yem après dañ def ay réunion yoo xam ne ñun dinañ gën a booloo xool tamit lu ñu gën a évoluer lu ñu gën a jëmale kanam dinañ ko bàyyi xel baax a baax te incha allah waaw jërëjëf waaw